أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ورضوان الله الأكبر عن العبد القديم وعن سائر أولياء الله المقربين maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ma musloo ci saytaane di sant yàlla mi borom mbindéef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindéef yi mooy sunu sang di ko jubka di ko wóor ko julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne borom ngëneel lañ ak borom jàppandal tey ñaan ngërëmal yàlla la gën a kawe yàlla na dotti ko ci jaamam bii di liggéeykatub yonent bi muy Cheikhul Khadim ak mboolem wali yàlla yi nga xam ne dañoo jege suñ borom. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp mbokki daar ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte di ñëwaat tey ci sunu fukkeelu jataay ak benn ci jataayu alquran ci maidatul quran wala bu la neexee fii silaalil quran ñu nekkoon ci aouzu billahi min ashaytaani rajim tey di ci sunu fukkeel bi jataay ak benn. démb ñëw nañu ak yéen ci alaaxa relation rapport bi am diggante inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ak wax ki sëñ bi wax ci bayit bu njëkk wi ne saytaane naagu na ci moom ak li sëñ bi wax ci tarjumaani aysa ginnaaw ba musloo ci saytaane ne yàlla musal na ko ci saytaane daray saytaane munte jeexital ci daraam ba faw nag. kon tey dañuy wëy ak yéen bala ñoo ñëw nag ci xasiide yi sëñ bi tënke aoudu billahi min ashaytaani rajim danañ ñëwet ci jaalibatul maraqib ni ci sëñ bi defee secret al istiaadatu wala ak taawuz nga xam ne secret aoudu billahi min saari mi sëñ bi da ko def ci biir jaalibatu moo tax jaalibatu ku koy jàng saytaane da lay daw saytaane du la ñeme lu garaaw la fa sëñ bi def ci sirru ci secret aoudu billahi min saari rajim danañ ci ñëw. kon tey dañuy ñëw ak yéen ci xasida bu sëñ bi tënkee ama shahidna bi karamin at mi nga xamee ne suñu borom jox nañu daraanga ba ñu jàkkaar ak moom te mooy bak sasin 1322 du sori 1904 du sori foofu ama shahidna bi karamin sëñ bi da koo tënkee ak xasida moo tàmbale ci aoudu billahi min alsheytaani rajim wa inni auduha bika wa duriyataha min alsheytaani rajim rabbi audu bika min hamasati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama salatan wa salaaman wa barakatan yataxabalu biha hadihi alxurufa miman sakarahu biha ama shahidna bi karamin. waaye bay du njëkk wa rek sëñ bi daa wax audu bi rabbikum min allaini fallahu xayru xaafidin muini audu bi rabbikum min allaini fallahu xayru xaafidin muini. baydu yi mooy audu bi rabbikum min allaini fallahu xayru xaafidin muin mooy baydu njëkk ci xasida ak ama shahidna bi karamin. sëñ bi da ko saraa nag ne bayt wi nasihatun min naasimiha ila kulli man sa yaqifu alayhi min ahli l islaam bayt wi daal
ak laabire la gu jóge ci ki ko way maanaam sëñ Tuubaa laabire gu jóge ci man sëñ Tuubaa la jëm ci képp koo xam ne nii bayit wi dana ak ci yow ci ñooñ islaam nag ci ñooñ islaam képp ku bokk ci lislaam rek su bayit wi agsee ci yow xamel ne lii bayit wi ak laabire la gu jóge ci man sëñ Tuubaa jëm ci yow daal ne maanaahu nag maanaa bayit bi mooy anna man araada ay yaxsimahu llahu tabaraka wa taala min alshaytaani arrajim falyadum ala taawuti bihi minhu fa inna allaha tabaraka wa taala xayru xaafisin yaxfadu abdahu mimma yaxaafu minhu sëñ Tuubaa nee na maanaa bayit bi te mooy auudu bi rabbikum min al ayni fallahu xayru xaafisin muin maanaa bi mooy képp ku bëgg yàlla musal ko ci seytaane rajim te kat bëgg mucc ci seytaane rajim moo tax ñuy wax auudu billahi min aseytaane rajim nee na képp ku bëgg lool nag mucc seytaane yàlla aar la ci da ngay sax nag ci di muslu ci moom saxal rek saxool di wax auudu billahi min aseytaane rajim kon loolu mooy xabu bu njëkk bi mu ne xabub ñaareel bi nag yàlla mu barkeel mu kawe mi mooy gën gi aji sàmm gën gi aji wattu gën gi ku ñuy dimbalikoo ci moom ku ñu sàkku ndimbal ci moom yàlla moomu nag di xayru xaafis mooy sàmm ab jaamam ci lépp lu mu ragal gis nga xayru xaafisin yaxfasu da koo def fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar waxtu wone saa su ne yàlla moom mooy gën gi aji wattu gi wattu jaamam ba ci lépp lu mu ragal kon sëñ bi nee na képp ku bëgg a mucc ci seytaane del sàlloo del sax di muslu ci seytaane di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim soo ko defee rek yàlla moom musal la ci moom mu ne wa mimma yadullu ala dalika anna hadha an-naathima adaama taawuda billahi taala min ash-shaytaani rajiim xatta ayyasahu allahu taala minhu wa dabbahu anhu dabban manaahu min arrukuni ilayhi wa ila maxtaara lahu abadan wallahu yaxtasu bi rahmati man yasaa wallahu dul fadlil azim mu ne liy tegtale lii ma wax nag mooy dama caa jaar ba jàll ca wala yunabbi'uka mislu xabir dama caa jaar ba jàll ca liy tegtale lii mooy ki way wii maanaam sëñ Tuubaa dafa saxoo dafa dappetoo di muslu ci yàlla mu kawe ma ci seytaane rajim sax ci rek di muslu ci yàlla waaw ba yàlla naagaloo iblis ci moom ba yàlla jañal ko iblis jañ boo xam ne nii moo tere iblis muy jeng jëm ci moom ak jeng jëm ci liñ ko tànnal moom sëñ Tuubaa bi mu waxee di ma noppi nag ne yàlla bu leen ko weddi nag bu leen ko dingat de daa mel na la bëgg a wax lisaanu xaalam ñu ne mu ne ndax yàlla kat mooy jagleel yërmaaneem ko soob te yàlla borom nga leen li kon nag bu leen ma jombale lii loolu sama wax la daa mel loolu la bëgg a wax bu ne yàlla mooy jagleel yërmaaneem ku ko soob yàlla mooy borom gëneen lu mag li comme que xam nañu yàlla moom mooy borom gëneen lu mag li kon lii nag moom buñ koo jombale te mooy yàlla musal ko ci saytaane naagu ci moom yàlla dàqal ko jañal ko saytaane ba saytaane du jeng jëm ci sëñ bi lañ ko tànnee du jeng jëm ci moom ma dégg ci ne kon képp ko bëgg a mucc saytaane fexee la dugg ci lañ tànnal sëñ bi boo duggee ci lañ tànnal sëñ bi rek saytaane moom du jeng jëm si ci yow mu teg ci ne ilal ilahi iltajoo bi tawba yay as idaakum minkum bi xayba mu ne bayit wi laabir la jóge ci ki ko way muy sëñ Tuubaa jëm ci képp koo xam ne bayit wi dana agsi ci yow ci ñooñ lislaam maxnaa bi mooy daw leen jëm ci yàlla wéeru ci moom te jaaree ko tub bu sell képp ku wéeru ci yàlla jaaree ko ci tub bu sell yàlla jéggal la sa bàkkaari njëkk ak mujj say noon nag mucc ci lor la te noon yooyu nag ka ci njëkk mooy saytaane ka ci njëkk mooy iblis ka ci njëkk mooy saytaane noonu yooyu ka ci njëkk mooy iblis dafa am noonu zahir am noonu baatin nag iblis mooy ka ci njëkk xasida gu neex la bay di
neex la ma nga jeexee ci karaamatul waliyi an laa yaxsiya fi saaxirin wa baatinin in xusiya nee na daal karaamay waliyu karaama gi nga xam ne moo war bépp waliyu di ko sàkk mooy bàyyi mooy yàlla ci la feeñ ak lu nëbb bañ a mooy yàlla ci la feeñ ak ci lu nëbb mooy karaama gi gën a màgg ci karaama yépp nag sëñ Tuubaa nag nee na lii ma wax yépp ci dénkaane bi ku bëgg am yool boobu wala ku bëgg am yool ki nga xam ne mbiram nii la mel te meloo noonu nga bëgg am yool ba fal yuksiril istiaadata min alsheytaani arrajim wa tawbata ila llahi tabaraka wa taala kama amara fi awaili alxuruf fi xawlihi xuutu bi rabbikum allahu akbar sëñ bi nee na ku bëgg am yool bii ma wax nag te meloo nii nga bëgg am yool bi nee na del baril looy muslu ci seytaani rajim ba noppi baril looy tuubal yàlla ni ma ko waxee ci bayit wu njëkk wa ci njëlbéenu araf yu njëkk yi xuutu bi rabbikum min al-lahiin kon mi ngi noonu kon li sëñ bi wax fii yëpp ku ko bëgg te mënoo ko am ah del muslu ci seytaane naa tudd yooyu ngir mottali ngir ñi koy dégg mën a jariñoo bayit wa ca toppaat mooy képp ku dina woo imaan ak lislaam mottalee ko ihsaan kooku yàlla musal na ko ci wedd yàlla musal na ko ci kàccoor musal na ko ci bokkale yàlla te jaam la buy dugg àjjana mu ne max naa ba mooy képp ku daw jëm ci yàlla jaare ko ci gëm yàlla ak lislaam ak ihsaan bàyyi kéefër bàyyi ak kàccoor bàyyi bokkaale yàlla kooku jaam la boo xam ne day yéeg dem ci àjjana day dugg àjjana bokk ànd ak maxa saabiqiina awwalina minal muhaajirina wal ansaari mu ne lii tegtale nag lii ma wax nag mooy ki way wii yàlla da koo génne ci bokkaale bu nëbbu ak bu feeñ ci saw diinewoo gëm diinewoo imaan ak lislaam ba mu dëggalee ak imaanam ci tawhid dëggal islaamam ci fiq yàlla da ko mujj def nag muy muhsinan li wajhihil karim muy aji rafetal ba mujj na benn wax wala benn jëf du jóge ci man sëñ Tuubaa lu jul ci yéene ju sell ngir jëmmi yàlla mu tekki na nag njubug yàlla gi mi ngi ci ñett yii imaan islaam ihsaan ku làq ñett yii yàlla musal na la ci ak texee di kon nee na njubug yàlla gi ci ñett yooyu la nekk imaan bi tawhid mooy gëm yàlla ci wétal ko lislaam ci fiq te mooy nga pratiquer ihsaan bi tasawuf te mooy nga rafetal say jëf lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla képp ku wéetulul yàlla munoo nekk croyant munoo nekk ku gëm képp ku jaarewul ci fiq di jaamu yàlla say cër doo nekk ab jullit képp ku rafetalul jaare ko ci tasawuf doo nekk muhsin mu ne nag ku nekkul ku gëm yàlla nekkoo ab jullit nekkoo koy rafetal te sàkk woo benn ci yii loolu màndargam texee de la nee na nag ñett yi daal ku fexe ba mu nekk yow moom am nga xotti baax te yaa am nag bonheur yaa am texe ñaari kër yi yàlla fegal la yittey njàqare ñaari kër yi ku dajale ñett yii te bàyyi woo ko da nga bokk ci ñi yàlla di jox xotti baax sa lépp di doon njariñ mu ne nag gëm yàlla njariñam mooy day génne sa xol ci kéefër nga gëm yàlla tawhid daal mooy nga gëm yàlla te doo ko weddi ku yàlla xéwle lii na nga ko sant fiq nag njariñam mooy day yëwénal day baaxal say jëf ci la feeñ du am njuumte du am bewte nee na kon fiq njariñam mooy yëwénal sa jëfi saaxir yi naka laab julli koor aj màkka jihaad mu ne néewaane ku dégg fiq juum ci yii mu ne waaye barkib ihsaan nag te mooy tasawuf nag mooy yëwénal gëm yàlla gi mooy yëwénal islaam gi moo tax gis nga ihsaan ak am solo ak tasawuf mooy yëwénal gëm yàlla gi mooy yëwénal islaam gi mu ne nag ihsaan gii ku ko yàlla jox say jëf day nangu ngir képp ku jëf te la ngay jëf sellaloo ko yàlla taxul sa jëf jooju dañ la koy delloo qataan sëñ Tuubaa nee na moo tax nag ñu bari ci nit ñi jàpp ne ñu ngi ci dara te nekkuñu ci dara yàlla nañ ci yàlla musal soog na karaamay wali yu nag mooy mu bañ a mooy yàlla karaama gi war wali bañ koo war koo sàkku mooy
bàyyi ma yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb bàyyi ma yàlla ak ci lu feeñ ak ci lu nëbb mooy karaama gi gën a màgg mu ne yii ma wax yëpp nag ku bëgg yool bi te mu meloo nii na nga bari looy musu ci seytaane tey tuubal yàlla comme ni ma ko waxoon ci njëlbeenu xonso bi rabbikum minal lahiin kon gis nga sëñ bi mi ngi ñaaxee fii ñu sax ci di bari la ñuy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim te bari la ñuy tuub sëñ bi mi ngi ko jeexale nag ne ngërëmal yàlla nag dikkal na jaamam bii nga xam ne muy sëñ Tuubaa dafa sonn diir bu gudd ba mu sonni nag ginnaaw ko nag la am ngërëmal yàlla yàlla noppal ko yàlla nofal ko maanaam jox ko noflaay ci ginnaaw coono boobu teral ko nag mu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a aar ba duñ mooy yàlla ci lu zahir ak ci lu feeñ kon karaama sëñ Tuubaa yi gën a màgg wax na ko mooy yàlla da ko aar fi sirri wala alaaniti bi an laa yaxsiyahu mu ne kon nag na ngeen jeng jëm ci li ma tudd waaw mu ne xitaab bi nag dama ko jëmale discours bi dama ko jëmale ñooñ islaam mbooleem seen mu ne nag bayit wi dama ko way ci njëlbeen ngir jàngale ma way ko ci ndigalul suñu borom ak ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw ba ma ko wayee nag ngir jàngale ci ndigalul yàlla ak ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka digal ma man sëñ Tuubaa ma mokkal bayit yii ak képp ku bëgg a bonheur képp ku bëgg a texe àddina ak alaxira mu mokkal bayit yii te mooy xasida ama sahina bi karamin xonso bi rabbikum min allahiini fallahu xayru aafisin muini di ay bayit yu gàtt rek su ma juumal du sori ay fukki bayit ak ñaar kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu